أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الفاتحة. am naa ko jàmm buñ nangul bu nangu ñu nangul ko dégg naa mu wax ko góor gi kenn ku nekk ñu la joxoon ci moom kenn dina sori buñ ko jox ñu la joxoon nga wax ci moom fii ba suba du jeex waaye man yàlla daf ma booleeg moom ci ñetti mbir mooy ne ànd nañ dem Makka ànd nañ dem Fass Cheikh Tidiane ziyaara bu mujj ci suñu xalifa Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahi maag moom a àndoon nit ñaari ya ànd naa caag yu bëri mu yem Fass wa Sido Malak ni Sida yaa ngi ñoo àndoon dañuy dem ca xalifa ba Omar mii la wax na ko waxal Cheikh Ibrahima ne ko dama ñu ànd muy taw taw bu rëy waaye Makka ga maa leen ci butul ma rek moom loolu ñett yi nag foog naa ne mooy les résumé mbir yëpp sa benn bu nekk ma mën ci am di téere waaye muy ngëneel lu ma yàlla defal benn baat rek lay wax bu ma guddal imaam laal na ko imaam nee na góor gi ku amul secret la wallaahi li ma toog lépp man jotaay bi dañ ne woon su ma jëlee ma naan katuumun suduurul rijaal qubuurul asraar wala qubuurul asraar suduurul rijaal riwaayaat yi bëri na Alaaji Ahmad Ba secret yu bëri la yoroo xam ngeen ne Daarul Muhibbi ba mu commencé ak léegi xabaar yu bëri xew-xew yu bëri mais Alaaji Ahmad yàlla dimbale woon na ko boo gisaan sax yaakaar ne xamut lu xew wa kaana maqbaratan lil asraar te ku ko defutoon nag di ko Alaaji Baaba daan waxee say wi tas Alaaji Baaba moo ko wax ci ziyaare dugub ca diggi mbaar ma def si ramat bi bu taxatoon ak moom say wi tas ndax yu bëri jàll na waaye su lee ngi yëngal bopp bi kenn musta xam jaaree ci Alaaji Ahmad Ba lu baax lu baax sax amoon na yar sax boo ko bëggee xam sax mu ne nañ dem ci Alaaji leneen nag waxi dëgg te pourtant yoroon na yu xam ne am na ñu ko soxla woon dële jàmm rek moo amoon mais gaa ne katu mën góor lu téye mbóot ak a jafe tey nag ak a jafe tey ci ñaari façon yu mbóot yëpp nag mbóot ci àdduna li doon doxal kër gi ak xadara bi waaye ak moom sax mbóot yi ko yàlla joxoon mos ta woote dara mos ta wane ne xam na te pourtant xamoon na amoon na mënoon na ku amul secret la beneen bu ma yéeme ci moom mooy góor gu amul sutura la ak mënoon na ñëw lu xotteeku te kenn du yëg xam naa kilifa gu mag jarul sax nga yegg ci yooyu waaye daal ko amul sutura la defar na lu bari ngay xëy di daawu ci mbedd yi te xamoon ne li tax ngay daaw li mu ci guddi lañ ko defar te ki ko defar mu ngi nii fii góor gu amul sutura la waaye bu tabe woon la Alaaji Ahmad bu tabe woon la lépp lu mu am jaamu yàlla yeggu moomoon mos ta denc dara te pourtant amoon na wërsëg ndax jaamu yàlla yi wóolu woon nañ ko gëmoon nañ ko daan nañ ko sant mais dencul dara waaye góor bu suufee loolu boppam gaanam ko waa jax bis gis naa ko te suñ kër gu mag boobu Ibrahima Ba bàyyi setu génn but kër gi bàyyi mag ñëw di dugg ci néegi par benn ba tourné ne waaw ana ummi moom ndax mu ngi néegam muy laan ana ummi moom mu ngi néegam ma taxaw di ko xool mu waxul dugg nekk muy laan génn
góor gi nag waaye itam si la mat moo ñëwee nuyoo rek rek doy na mu ne ah ñoom kat rek àgg rek nuyu leen kenn par kenn du ma ko fàtte loolu. mu muy lan. bis tudd fii kër Baye Salaam yi du ma ko fàtte wala kër Ibou Thiam benn ci ñaari kër yi. bu ñu tuddee ba pare mu jóg fi mu toog dem di nuyu ji jigéen ñi doon togg laaxee keroog Baye Salaam bi moo ne ko waa ji tam si toogal nañ li ñu ñëw nuyu si la. jigéen ñi doon togg laaxee ci ruq ba xaw ma kër Ibou Thiam wala kër Baye Salaam benn la ci. Baye Salaam mu ne kër Ibou Thiam maa ngi toog di enregistré. waaye waa ji tam si toogal nañ ñu nuyu si la mu ne ah bàyyi rek ñu àgg ci jigéen ñi nuyu leen ñaanal leen. te dara ci ñi doon togg laax yi ñëw. te pourtant bu toogoon moo tudd noonu bu toogoon ñëpp nuyu si ko. waaye man moom ñëpp bëggoon nañ ko. ñëpp bëggoon nañ ko ñëpp wóoloon nañ ko. ku xamal problème sa xel nañ ko. kon ku suufee loon bopp ma ngi noonu. waaye wax naa lu xam ne xëy na sax fu mu ne wax naa ne bu yàlla may li jàmm bu jege woon dayoo la ci li jàmm ndax yii moo xam ne ku nekk nga am li jàmm. man wax naa leen bu ko fekkee ci réewu Cheikh Tidiane ma nga toog farankalaa ma jël sama kayit bind liste bu rëy signé ko tamponné ko xëy na yéen mos a gis ci kayit yi ma ne góor gi sas naa ne lii ñaanal ma yàlla ci kanam Cheikh Tidiane bi génnee la ma am jox ko te xam naa ci dara nag te xam naa dara ci liste ba ma ko joxoon su ma yëgoon def ko maanaam ma ful liste booba yàlla nañu ko yàlla fayal li ci des nag mooy imam Babacar mii wax dëgg yàlla man daf ma yéem man Babacar daf ma yéem mooy tëdd bu guddi jóg toog mbiram di ma jaaxal nit ku bañu dara man si ñu laa ko gisee bu baax bien sûr ndax dégg ngeen léegi nag mu ne dem leen julli ci kon am na lu mu bañ mooy ñàkk a julli ci benn bis dafa ñëw ne ma waaw sëñ Ousmane Diakha jiw nangam su ma ko jógee bëgg naa jaar Baalom bëgg naa jaar Adama dëkk gi seen dëkk nu mu tudd Adama Ba mu bàyyi man bi Gént Guy Adama sax ñu ko ñëw nga dëkk waaw bëgg naa jaar Gént Guy su ma ko jógee bëgg naa jaar Kër Malick Ndiaye ma ne ko loolu tudd jaar Babacar da ngaa bëgg wax ne fu ne da nga fa ne waaye man ndax loolu da nga ko mën mu ne waaw parce que ma ne ko waaw bisimilah Fatick Sall Fatick xam naa yu bëri li Cheikh El Hadj Ba ko waxoon ci baayam yëpp man mën naa wax ci moom lu ko ëpp te du ma nekk fii di détaillé parce que dafa am lu muy nuru mais dëgg la teg na tànkam fu xam ne bu tegee ko woon nit ñi danañ xam ne am na tànk bu teggeeku am na tànk bu teggeeku sama ndimbal la li gën a jafe ci àdduna bi tey mooy Babacar nit ku sellal la gis naa ko bis bu téye jaasi di dem tool donc amat ak ñoom Cheikh Diagne ci buntu daara ji nekk naa ko Amadou bu yàggul ñëw toog nuyu leen ba pare ruus ak dem ci tool yi toog ba wàcc ci tool yi préparé wu ñëpp keroog ma nga sol lu marron téye jaasi maa ngi ci kaw étage bi toog di xoolal tool la doon dem ruus ay rakam kooku de xanaa du yàqal ay rakam kuy dem tool doomu say rak ñu toog ñoom def dara naan ataaya nga toog naan ba waxtu bi passé nga door nga wëññeekoon kooku de xanaa la bàyyi ñes waxoon yàlla may ma doom yu mel ni doomi Alaaji Abdoulaye ma ne kuy ñaan yàlla may la doom yu mel ni say doomi bàyyi ndax li nga tibb sa tànk yi doomi bàyyi déedéet du xam mukk ci ñi ko mën a ñaan bariwul yàlla li ma yéene samay doomi bàyyi yàlla na dal samay doom bu ñu la ñaan bariwul de yow yàlla li ma yéene sama doomi bàyyi li ma def ci ñoom yàlla na ma ko fay mu feeñ ci samay doom bàyyi ñees loolu la ñaanul wala jàmbati awlaat yi maa ngi ñaan yàlla sama doom yi nañ yore nii doomi Alaaji Abdoulaye bàyyi moo garaaw Imam Babacar ñu lay ndokkeel leen yàlla sàmm la te yàlla def na ko ba pare yàlla yàlla dëgëral la te yàlla def na ko wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu loolu la yàlla dogal boo nekkee ak moom moo xam sax moom mooy la nag mooy kan ak mooy mag ci biir ay rakam ci ñëpp ay rakam la ñu loo wax rek mën a baax na
nattali naa ba sonn bis ma woo ko mu mag ñetti nit ne leen nangam laa bëgg ñu waxtaanee li ngeen seen xalaat jiw ne nangam bu ñu accès mu ne seen bi alhamdulilah loo wax rek baax na. ma ne ko baaw kat la doon tey dajalewul wax ma sa xalaat mu sëñ bi loo wax rek baax na ba fi ñu toog ne wax ko. daa dugg fi daahirin wa baatinin bi yuraqul maru lil mawatini. xam nga bis dama koo fekk néegam keroog man ak alaaji Maas ba bàyyi man ba ñoo ànd ñu fekk ko moom kenn mu ngi téye kaamil di jàng mu ngi attaaye ne sukkus ku mu njëkk alaaji Maas comme doomu yàlla bi waaw Babacar attaaye ne ku ci sukkaat bu njëkk bi nag nga xam nga la ci yéen moom fekk dañoo ñëw ba pare mu dox mais dama ko fekk mu njëkk ci mbaraata bi téye kaamil di jàng moom kenn rek fii lay téye loolu it jàmmkatu yàlla la dëgg la aabidu dëgg la taqiyu xafiyu ku ko topp du ma wax di ko lor di ko lorul lay wax ku ko topp ci nangum gi du ma wax da ko lor de déedéet di nga loru ku jar a bàyyi xel ku jar a bàyyi xel yoonam ci yi nit ñi di xëccoo yi nit ñi di bëgg lu mu yaakaar ne bëgg nga ko mu jiitu jox la ko bu mel ni sama sëriñ Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane ibn Cheikh Ibrahima Niass loolu it ay rakam jàppale ko ci Sidi Ahmad Sidi Mouhamad ni Omar wax léegi barki démb laa koy wax ci kër sëñ Daara Ousmane ñëw wutuñu ñun ñëpp taar bu rëy alquran yenu ci lu xam ne lu ma ko waxee keroog fii la woon sax ci jotaayam ndax alquran moom kenn la ci mbooloom jullit mu ne mu ciy bay lef wu rëy moom it muy nit ku xam ne li ñëwaat seen daara yi dugg ci daara génnoon ci dara c'est-à-dire mu ngi ci daaraam yi mu ngi jaamu yàlla kenn du la ne Mamour moo wax fii lii wala moo def fii lii dégguma ko ne Mamour moo wax fii lii wala moo def lii mu ngi ci lim nekk rek waaye ëllëg taw ñëpp nekk ci loolu konoon lépp rafet ñu ngi koy ndokkeel ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko kaa ngi yàlla gën a bëri yàlla toftal ci alquran yi xam-xam barke luy jëriñ Alaaji Ahmad mu ngi nii Alaaji Omar ñoo àndoon tourné ñoom baatoo li ñu ñëwee ñu defaral ñu ñaari néeg lu guddi ci yaram bi mu pare ba pare ne ma xaaral ma dem ci néeg ma ne ko déedéet maa ngi ngeen fanaan ci benn néeg bi diiraan liñ def tourné bi yëpp dem ba ñu ñëw kër Malick fa léegi yëpp ñooy bokk benn néeg te pourtant ñaari néeg la ñu doon defal fu ñu dem ma ne ko maa ngi yow ñooy bokk benn néeg lépp ñoo ko doon bokk maa te incha allah yaakaar naa ne samedi yi ci kàttanu yàlla ñooy àndaat xeer dem gàmm ci beneen tournée moom dafa am lu kéemtaane lu am sama diggante ak moom bark keroog tolloog une semaine Babacar Niang bu Walfadjri mu Seyda Roxeetu dañu dem tudd Seyda Wilane suñu jarbaat doomu Maam Alaaji Wilane ak Fatou Ba Babacar Niang ak magam Cheikh Moustapha ñoo ñëwoon tudd si maag Babacar ñoo dend biñ dendee Cheikh Moustapha tudd ñu wax jokkalante ay kàddu yu sant ak ngërëm Babacar sëgg ci sama nopp Cheikh Aliou mi fa la ko fekk Babacar Wilane mi fa la ko fekk waaye ñoom dégguñ loolu mu sëgg ci sama nopp yi ne ma téere bi mu mujj taalif qadamu sidqi fi izhaari lxaqi qiraatun fi alaqati Cheikh Ibrahima Niass il mamlakati al maghribiyati sharifa loolu la tudd téere bi tudd ci 2 volumes mu sëgg ci sama nopp yi ne ma dama am yéene jox la ci kan laa lay boole ma boole la ak Jibril ki doon tudd ma ne ko waaw boole ma ak Jibril ci suba ga Omar mii déggut fekkeewul ñamaas jógee Kaolack ñëw sama néeg ci saal bi pendant semaine bi ne ma dañu téere bii de laa la bëgg a andi xam nga loolu mel na ni lu tuuti téere ba ma borom dib dëgg la borom dib ma ko te laaju ma ko yaakaar rek ne war naa koo liir mu ne ma kan laa la koy jox ma ne ko jox ko diw kii moom dégg fekkewu mu xëy rek indi téere bi ñëw ne ma téere bi de dama koo seet rek ne daal war nga koo liir war nga koo am ma ne ko jëlal bi nga bind ci ne yow yaa ma ko jox cadeau bind ne lii ak lii ak lii liir naa yëpp ba mu jeex ba commencé waat liiraat beneen bi ba beneen bi jeex léegi ci ngoon gi nii laa commencé waat xaaju ñaareel bi xam nga ñooñu am nañ y a une sorte
connexion wala de connectivité wala am na lu ñu jokkalante am na lu ñu jokkalante bu baax. xale bee toog Cheikh Ibrahim mooy taawu Alaaji Maas Ba Alaaji Maas Ba mu bàyyi ma ba ak bàjjen Seyna bu yaama du Cheikh Ibrahim yow waaw mu ne man la koy wax góor ñu la koy yow rek mooy taawu Alaaji Maas Ba Cheikh Ibrahim Ba lañ ko tuddee boobu Alaaji Ahmad a ngi fi Mahmoud a ngi fi Babacar a ngi fi Omar a ngi fi ñëpp a ngi fi ma toog ñëw ci tudd gi xëyuma dara ma toog rek Alaaji Maas Ba tuddee naa ko Cheikh Ibrahim Ba ba ñëw dem bay tey. taawu Alaaji Maas Ba te pourtant Alaaji Maas Ba géewal nañ ko mu tari alxuraan ba pare xam naa Mor Ayda te semaine ba ca topp Mor Ayda tari semaine ba ci topp man ma door ci topp moo njëkk tari alxuraan góoral ñoo nekkoon nit nag ca daara ji ca Gàmbi góoral. su ma ci waxee dana gudd Alaaji Baaboo ngi nii Ibu Ndey Jaane ngi ne la Aqib xam ne barki dem rek maa ngi wax Omar ma ne ko Aqib moom Babacar original la tigi maa ci xam yàlla dara xam na Omar ni laa ko doon maa ci xam dara. Aqib moom dama koo jàngat ma ne ko Aqib moom Babacar la rek Babacar soppi ko dara moom Quran bi ci teel na ko laal moom ba ñëw dara yàkkamtiwul dara ndawul dara ci li ma xam yaakaar naa ñëpp loolu ngeen xam billaahi maa ci xam dara. maa ngi guddal yàlla defal jàmm ñu ngi ndokkeel suñu yaay yi ci biir kër gi suñu yaram. yaay jëmu Ndey Jaane yaa ami ndaw ak njaboot yëpp góor ak jigéen ak sët yi al ahfaadu wal asbaatu al xafid wa sibt ana dem seen borom français yi xafid ak sibt xam nga lan mooy seen différence Cheikh Baye xafid ak sibt luy seen différence wala asbaat jàng ngeen ko wala ahfaad jàng ngeen ko lu lay différence bi voilà xafid ñun ñëpp xam nañ ko te adduban ñun ñëpp ne nañ xam nañ ko ay wala maa wala xafid mooy Cheikh Baye mii sibt mooy Tamsir mii wala Baye Sinaan waxuma nag ne Cheikh Baye yaa Zeynabu wala Tamsir yaa jëbu déedéet xafid mooy doomi bu góor ku Alaaji Ahmad Ba jur góor bu mu jur kooku ay doomu ahfaad lañ leen di tuddee xafid ci loxol arabiya ci alxuraan doomi Babacar xafid la Tamsir doomi Omar xafid la doomi Mahmoud xafid la Cheikh Ibrahima mii xafid la Cheikh Baye mii xafid la ñi jigéen ñi jur nag doomi Fatuma sibt la moo tax alxasanu sibti xasan surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko tuddee xafidu rasulillahi sibtu rasulillahi lañ koy tuddee ndax Fatima Zahra moo ko jur Fatima yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc ñoom Tamsir rek ñoom As ñoom Asan Milan ñooñu ñooy al asbaat ñii ci des Cheikh Baye ñoom ñee Tamsir rek ñooy al ahfaad ci loxo laa defee jël leen moom yéen ñu jàng Milan vision foofu waaw daal seen ñaar dañ koy as na dañ koy changé dafa lan boole ci ñaar yëpp rek. al asbaat yow sibt nga waaw yéen sax seen bos la parce que Seydina Hasan ak sibt moo gën a siiw Seydina Hasan sibt yonent bi ak Fatima Zahra al Hasanu sibt yow yaay Abdoulaye ak sibt waaw yàlla defal ñu jàmm ñu ndokkeel Cheikh Mouhamadou Hadi ci waxtaan bu tey bu dal bu ànd ak yar bu ñëpp mën a jëfandikoo wallaahi dëgg. ñëpp mën nit dina am xam-xam sotti nit ñi lii wala na nga koy waxee nit ñi am problème kayal wala du mën a noté mais dafa détaillé mbir mi waaye mu ànd ak yar bu ànd ak yar rek ànd ak leer li mu wax lépp ku ma ko laajoon léegi ma jaaraat ci Baye Souley ñu lay ndokkeel yaa may jàllaleel ci samay baay ñëpp a ngi toog ñëpp a ngi toog ci say mag ak say rek dama ko waxee Cheikh Mamadou Hadi yow ak say mag ak say rek saa fi baabu yaa moom toog na jotaay bu yàgg xëy na sax yaram moom sax dëgër boobu yàlla na ko yàlla gën a dëgëral ñuy nuyu di ndokkeel monsieur le maire xam naa programme yi bëri dana ni mu ci yeneen yitte kër Serigne Bamba kër Ayib Ka Saloum Diané ak jotaay ba kër Abdou Sall ak Ndiayeen Fodé Ndiayeen Fodé balaa ma yëkkati benn kàddu moom lii mooy wax li ñu war a wax lépp mu rafet ba tàllal ñu bëri sax dina dañ naan ma ana Cheikh Omar daa dina ñëw te incha allahu àllarba bi suba ginnaaw suba sax tey lii la ñu waroon a dem waaye àjjuma ji dañuy julli ba pare door a demaat incha allah kon xilaafa gi noonu rek la samay bokk gi nii
wax dëgg yàlla defal nañu alhamdulilah rabbil alamin yal na yàlla doon ñu jàpp. amiin amiin. nii rek lay mën a demee. maa ngi ñaan ñëpp. maa ngi gërëm ñëpp. amiin. sant ñëpp. ah. waaw. histoire bi may beesal mooy keroog bi tax si Hamad ba tëddee dangaa jëloon kàddu bi yëpp ne leen lépp lu bay Hamad ba amee woon jox nañ ko Babacar gis nekk tey kon Babacar yaay Hamad ba dëgg la. Cheikh Ibrahim yaay El Hadj Babou tigi. yi nga mbir mii boo amee échec rek yéen ñaar la ñuy poñ cum. te yal na leen yàlla dimbale bu mu am benn échec waaw mukk. incha allah. bu leen bakkan yóbbu bu leen xel mu rafet yóbbu bu leen xam-xam jay dëgg la. lu mën a xew rek fàttaliku leen li leen sax incha allah incha allah. Alaaji Maas ja dinaa koy nett lu bëri nijaayam ci kër ngay dañ faa dem mbooloo bu bëri fanaan def gàmb boo xam ne macha allah ba mu xëyee mu ne ko Alaaji xaw ma ku la jiitale ku la lijaasaal waaye lu ñu yàgg bu sa mbooloo mi bëri ba nga fàtte fiñ la sant dëgg la. góor gu am yaram amul si kii bu kii la nag sa nijaay la dese naa mooy sama nijaay dëgg maa ngi la koy dégg ku la xam dina cay loo bëri mbooloo lu la yàlla may fàttalikul ki la sant dëgg la. kon Babacar Cheikh Ibrahima nit ñi tàllal nañ leen seen loxo jàppoo leen yàlla na leen dimbali incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah